asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru dayi koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi salallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci gaaw bi rafetul gaaw bu nekk nag dees cee teel ak wàccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bés bi yow yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg allahuma bsut alayna min barakatika wa rahmatik wa fadlika wa rizqik. hadiisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na tàngoor mi ngi bàyyikoo ci uppuk sawaraw jahannam kon dee leen ko serale ci ndox. xaddis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali. qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam alxumma min fayhi jahannam fabruduha bilma rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróom benn waxtu bu tegal fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis juróom-ñaari waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-benn, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin